الحمد لله الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق فلبوه ووافوه قرنا قرنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل: وأشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر ذو الحجة، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه وراغبوه مراغبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى، واعلموا أن غير الحديث كتاب الله وغير الهدى هدى محمد وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bokk jullit ñi, gannaaw bañ sant yàlla di julli si yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñooy sant yàlla ci weer yu màgg yi nekk nii tamit weeru aji màkka. mu nekk weer yu màgg ci lislaam, nekk weer yu bari tiyaaba, weer yu bari ngëneel, weer la yoo xam ne weer yu bari tiyaaba la. ndax Hurayra nettali na mu ne dégg na yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne képp koo xam ne dafa dem màkka daal di aj te bam demee nekk fa di wax yoo xam ne bokk ci aj gi, sëyut ak jabaroon dafa dara loo xam ne day yàqu aj, mu aj nel yàlla, mu ne yonentu ne na buy delluwaat dafay mel ni comme ni ko yaayam juree, maanaam du am benn bàkkaar. tey nag mbokk yi, ñu bëgg jàngale leeral li ñuy tuddee sunanul xaj, sunnaay aj àndal malikiya ci ngir imam malik. ndax ajuma passé imam leeraloon na ni ñuy tuddee kunul aj, maanaam ponki aj yi, loolu leeraloon nañ ko. waaye tamit imam leeraloon na tamit ni ñuy tuddee waajibaatul xaj, leeraloon na tamit ni ñuy tuddee mubtilaatul xaj, maanaam li yàq aj. ponki aji waxoon nañ leen ne mooy ñeent la. képp koo xam ne da ngaa dem aji màkka te nga bàyyi benn ci yooyu wala defoo ko, soobaa sa aj gi day yàqu, waaye doo jëlaat vol ñëw, da ngay yeggali aj gi donte aj googu yàqu na. benn rek boo ko ci bàyyee dafay yàqu, ndax loolu farata la, kenn du ko jañ. jàngale woon nañ tamit ñuy tuddee waajibaatul xaj, mooy warti aji màkka yi. yooyu nag boo ko bàyyee yow mi dem aj, sa aj gi du yàqu, waaye dañ koy jañee deret. ak mubtilaatul xaq yi yoo xam ne day yàq aj, yooyu yëpp imaam leeraloon na ko. tey nag ñu bëgg a leeral ni ñuy tuddee sunnul xaj. sunna boo ko déggee mooy loo xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def, wala ñu def ko ci kanamam mu noppi waxul dara, loolu mooy sunna. sunna nag ci ngir imaam malik ci wàllum aj mooy sunna boo ko defee ci ngir imaam malik, boo ko defee mën nañ laa bindal tiyaaba, waaye boo ko bàyyee tamit du yàq sa aj gi dara. bokk na ci sunna yi nga xam ne mooy sunna aj ci ngir imam malik. premièrement mooy boo demee màkka, balaa ngaa def dara li nga war a njëkk a def mooy da ngay sangu. sangu nag boo ko déggee ñu wax ko ci aj, mooy sangu farata lañ ci jublu. jubluwuñ ci sangu saa wala yooyu, waaye liñ ci jublu mooy sangu farata. comme nit ki aljuma bu jotee ni ngay sangu farata soogu ñu ci jumaa ji, màkk tamit balaa ngaa def dara boo yeggee da ngaa war a sangu balaa ngaa def dara. boo sangoo ba pare da ngay parfum, da ngay jël parfum bi gën a neex sa parfum yi, wala loo am rek nga parfum li nga xam ne mooy sa jëmm ji. soo paree, soo sangoo ba parfum ba pare nag nga daal di wax labbayk allahu summa labbayk, nga di ko wax comme ni ko am màkk di ko waxee, nga topp di ko wax. bu ko defee boo paree ci loolu nga daal di dem def li ñuy tuddee tawaafu xuddum. tawaafu xuddum boo ko déggee mooy boo ñëwee màkk wër bi ngay njëkk a wër, loolu ñuy tuddee tawaaful xuddum.
tawaaful qudum nag ñi nga xam ne ñoo dëkk Màkka ñoom duñ ko mën a def. ñi nga xam ne ñoo jugee feneen ci beneen dëkk comme ñu jugee Sénégal wala Amérique wala fenn ñëw Màkka ñoom rek ñooy mën a def li nga xam ne mooy wër dem def tawaaful qudum. moom nag bëgg nañ ñetti dox yi ngay njëkk a dox dañoo bëgg boo koy dox nga dox ko dox bu gaaw bu fekkee góor waaye bu fekkee jigéen da ngay dox ni nga mënee loolu yëpp ci sunna yi la bokk. ba tey bokk na ci sunna yi nga fóon am na benn xeer bu ñuul bu nekk foofa boobu tamit da nga koy fóon ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def moom lañu tuddee xajarul aswad moom boo fa tollee ci kii bi booy wër boo fa tollee da nga koy fóon bu fekkee mënoo kaa fóon da nga koy junj sa loxo nga def nii nga daal di ko fóon. ba tey tamit wax naa la da ngay tudd yàlla foofu lu bëri nga ñaan njëkk ngay def yéene loolu yëpp da ngaa war a def sunna yi loo xam ne mooy sunna ci li nga xam ne mooy sunnay aj ndax yi la waxal fii yëpp dafa nekk ay jëf yoo xam ne dañ koy mottali rek ngir daldi ci roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yi moo ko daan def moo tax ñu koy roy waaye boo ko bàyyee yow mi dem aj boo demee yëpp li ma wax fekkee dafoo ko sa aj gi mënta yàqu dara mënu kaa yàq ndax lii sunna la sunna mooy loo xam ne bu ko nit ki defee mën na si am tiyaaba waaye bu ko bàyyee tamit du yàq si moom dara waaye boo ko defee moo gën ndax sa boobaa sa bénéfice day gën a yokk. léegi ñu bëgg leeral benn bu nekk lan mooy sunnaam ndax sunul ihram dafa am sunul tawaaf dafa am sunul saa yu bayna safa wal marwa bu nekk rek dafa am sunna avant ngaa def loolu da ngaa war am sunna yoo war a def. sunul ihram boo ko déggee mooy yéene nit ki balaa nga dem boo demee Màkka waxoon nañ ko dafa bokk ci ponk yi sax balaa ngaa def dara da ngaa war a yéene. léegi balaa ngaa yéene nag li nga war a def moom lañ lay jàngal loolu moo nekk sunna bi si njëkk mooy ne wax naa da ngaa war a sangu boo sangoo pare ngay parfum sa jëmm ji balaa ngaa yéene ba tey yéene goo boo paree nga sol lambaay bu weex tàll boo xam ne dafay set wecc nga lax saayoo ko am na nu ñu koy taraxlaayoo nga bàyyi sa ndeyjoor bi daal di génn nga bàyyee ko noonu boo paree balaa ngaa dem di yéene tamit balaa nga def li nga xam ne yéene nga julli ñaari naafila bu fekkee dafa tombeek farata nga julli farata loolu yëpp mooy sunna yi nga xam ne nit ki balaa moo yéene bu demee Màkka balaa moo yéene ne maa ngi yéene jaamu yàlla aj li la war a def dafa war a sangu bu sangoo mu parfum mu laxasaayu bu ko defee mu daal di julli ñaari rakka yi nga xam ne naafila la mu soog a dem ci Màkka daal di yéene kon loolu mooy la ñuy tuddee sunna loo xam ne yonent moo ko daan def avant moo yéene di def aj. sunna bi ñu tuddee nag tawaaful sunu tawaaf boo ko dégg mooy wër boo ñëwee Màkka wax naa la wër bi ngay njëkk a def boobu tamit dafa am ay sunna yi bokk na ci bi ci njëkk mooy boo ñëwee ba ci kaaba bi di wër ñetti dox yi ngay njëkk a dox dafa war a gaaw nga dox ko waxuñu nga daw mais dafay mel ni comme genre daw comme mën nañ ko tuddee ngay waaxantu bu gaaw loolu góor rek moo ko mën a def fekkee jigéen moom du ko mën a def. même ci laxsaay yi ñuy wax ne nit ki da ngaa war a laxsaay mu nekk malaan bu weex loolu waru jigéen moom day sol lu yiw rek dem mais moom jarul mi taraxlaayu loolu góor rek leen ko may pour mu def ko. kon sunnay tawaaf sunnay wër bi bokk na ci ñetti dox yi ngay njëkk dox dafa war a gaaw warta yéex loolu bokk na ci sunna yi. umra tamit boo koy def booy wër kaaba bi si tawaaful qudum da ngaa war a gaaw boo koy wër tamit boo demee ba yegg ci xajarul aswad boo yeggee ba foofu da ngaa war a fóon fekkee mënoo kaa fóon nga daal di ko junj sa loxo ndax wax naa la ne danga ci roy Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax Seydina Omar bis dem na Màkka di aji mu daal di wër ba yegg ci li nga xam ne mooy xeer bu ñuul bi di xajarul aswad mu taxaw di wax ak moom ne ko xam naa ne yow daal mënoo maa jëriñ mënoo ci man dara waaye gis naa ne Yonent bi taabu yeggaan Màkk bu ñëwee ba ci yow dalay fóon wala mën du fóon mu daal di la junj moo tax ma la koy def. loolu mooy li nga xam ne mooy sunna yi nga xam ne mooy sunna tawaaf nit ki buy wër wax naa ne dafa war a dox ñetti dox yoo xam ne dafay gaaw mooy bu njëkk bi bu ko defee saa bu yeggee ci xeer bi tuddee xajarul aswad mu daal di ko fóon bu fa yeggee nag saa bu demee ba toll ak moom muy tudd allahu akbar di wax ay ñaan di tudd yàlla foofu lu bari. bu ko defee gannaaw ba mu paree ci loolu gannaaw ba defee tawaaful qudum ba pare danga war a julli ñaari rakka loolu tamit sunna la. ñaari rakka yi ngay julli ci maqaama Ibrahima nga koy jullee fii ayaatu maqaama Ibrahima la yàlla wax léegi foofa danga fay julli ñaari rakka gannaaw ba nga wëree
Màkka Kaaba ba pare si nga koy soog a wër bi nga koy wër nag sunna la boo ko bàyyee dara du la ci fekk. ba tey tamit sunna aji yi bokk na ci ngay dox diggante Safa ak Marwa. dox bi ngay dox sunna la boo yégee boo doxee diggante Safa ak Marwa boo doxee diggante Safa ak Marwa boo demee ba yëg ci kaw ñaari xeer la ñaari doj yoo xam ne bi leen tuddee Safa bi leen tuddee Marwa. léegi bu fekkee yow da ngay ñëw di dox ba yëg ba ci kaw li nga xam ne mooy montagne bi di Safa nga taxaw fa ñaan fa yàlla nga demaat ci Marwa yëg ba ci kaw montagne ba ci xeer bu nekk foofu nga ñaan fa yàlla di fa tudd yàlla loolu def bi ngay def noonu sunna la. loolu yëpp si sunna yi la bokk loo xam ne sang bi daan na ko def. daan na fóon xajarul aswad di ko fóon gannaaw bu mu defee ñaari rakkaan yi nga xam ne mooy tawaaful xudum bu ko baree bokk na sunna yi ñëkk ngay génn di dox Safa ak Marwa yëpp si sunna yi la bokk. ba tey bokk na si sunna yi nga xam ne mooy taxawaay Arafa ak fanaan Minan yooyu yëpp ci sunna yi la bokk. boo demee Minan nga fanaan fa ci guddi li nga xam ne mooy leen Arafa ci guddi fa fanaan bu ñu koy fanaan noonu ba xëy suba soo ko dem loolu yëpp ci sunna yi la bokk. yooyu yëpp boo ko defee ba pare après nga war a def li nga xam ne mooy tawaaful widaa. tawaaful widaa boo ko déggee mooy wër tàggatoo ne maa ngi tàggatoo comme boo ñëwee seet say mbokk ne maa ngi demaat delluwaat sama dëkk mu ne loolu tamit nit ki da kaa war a def bu demee Màkka ba pare def lépp lu mu war a def aj ba pare nga war a waraat kaaba gi daal di tàggoo kaaba gi ne ko maa ngi dem. loolu nag ci ngir Imam Malik ñoom dañ kaa sunnal fekkee ñun waa Sénégal ñun d'accord nañu loolu bu ko neexee nit ki bu ko neexee mën na kaa def bu ko neexee tamit mën na kaa bañ a def dara du ko ci fekk ngir Imam Malik ñun loolu dañ kaa sunnal rek. waaye fekkee ci yeneen borom xam-xam yi ni ko mel ni Imam Shafi wala Imam Hanbal ñoom dañ kaa def waajiba maanaam dafa war nit ki boobu nit ki mënut a jógee ñëw Màkka ba pare di dem sans mu tàggoo. léegi ñeneen ngir yi ñu nekk ci yeneen ngir yi ñoom dañoo wax ne loolu par force nit ki da kaa war a def bu ko bàyyee bu ko defut suubaa da koy jañee li nga xam ne mooy deret. kon li ma wax nii mooy li nga xam ne mooy sunna yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na ko def ndax ñun moom la ñuy roy. alquran moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal axir ñi nga xam ne ñoo yaakaar yàlla yaakaar bis penc seen roykaay dëgg-dëgg bi gën a rafet mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon ñi ñaan yàlla ñëpp ke boo xam ne dem na Màkka ci at bi yàlla nangu seen aj yàlla nangu ñu nangul leen. kon loolu mooy li nga xam ne mooy sunna yi nga xam ne bëggoon nañ kaa leeral si li nga xam ne mooy wàllum aj ñaan yàlla nangul ñu mboolem aji yàlla may ñu jàmm ji xam ne jàmm la ci Afrique ci alamul islam bi yëpp wax leen ajuma heure nangu ñaan la surtout fi imaam bi di toogee na ngeen ñaan yàlla lépp loolu bëgg ñaan te loolu yàlla dana ko nangu wallahu wa tu'minuna ijab. الحمد لله الذي أمرنا بتقوى ابتغاء الوسيلة وحدنا على طلبة الدرجة الرفيعة له الفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وصلنا بالملائكة قدسه وسلس بالمنين من جنسه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى النفس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. وفي رواية من صلى عليه 10 صلى الله عليه 100 ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه وكتفي على باب الجنة. فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا تجدوا ذلك عند الله هو خير وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور وعن سراج أهل الجنة ناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب وعن موفق الأموال في إرشاد الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقية لا زال إلى ولا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واغزل من غسل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاك راحة للمسلمين ودمر أعداء الدين
واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وتعاون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان والمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعرية، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيره. اللهم فرج عن أمور سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمور سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمور سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام.